waaw kay ñu daal di dikk ci li nga xam ne mooy deuxième question bi. Ndaw si nee na li nga xam ne mooy promotion canapé mu li nga xam ne mooy li nga xam ne ndeysaan tas na lool ba léegi sax defatul kenn problème ak bureau yi nga xam ne dañ ko soppi mu nekk sax nag ay hôtel nan naka la ko dina tuddee. Hôtel moom mooy noppalu kaay bu doon bu doon lu yiw nga bëgg loo xam ne mes na koo dégg. Te bu ñu ko tegoon ci yoon sambar nii mën na ko. Boo soo nee foofu sax basang bu baax egg fa. Teg sa ngay gannaay assis ngelaw li la upp bët gu ne. Mooy nga bëgg a nopp rek kenn bañ laa traas nga daal bësoon lu jóg. Kon auberge la bëgg a def chambre de passe. Waaw kay foofu la jëm. Waaye bu dee turu hôtel rek biñ koy talax kese rek. Ndax quatre mur la rek. Ñu am espace. Kon moom deful kenn dara. C' est ma xeer la bu ñu jëlee fii ci carrière bi. Idée bi mooy problème fiñ ko jëmee. Waaye fii ne ciment bi tabax juma moo tabax hôtel moo tabax auberge. Lal yooyu mu tëdd fa même chose moo yéen nekk sama nekk. Waaye ki ko doon tabax bi mu noppee yëg ni moom kuy sujjoo da nga taayee seen ma toxul mu def ko foofu l' affaire bi ne. Dégg nga waaw defu ko it ndax ku am sa soxna tamu leew la. Nga am kër. Sa bokk yëpp ami kër. Wax dëgg yàlla li tàmmulee fi jant bi soo ba fa muy fenke. Ah combat bu ngeen bëgg xaj na fi ci biir kër gi. Da ngeen xër wax dëgg yàlla balaa jant bi sona jant bi fenk na loolu mu jëru woon egg foofu. Waaye nag ginnaaw ak tàppale ndax da ngay nëbbatu yaay génn kër gi seeti loolu nga tudd noonu. Waaye bu doon bu jàkk kese soxna sa mii nga naa ko tante alma si nii amul problème. Mag ngi dañu ni li tax l'islam neex a ne dafa dëggu te amul laaxatu. Assis may ma sa doom léegi maa ngi Dakar bu ma woo sa doom naa la woo yow mi bàyyam papa si nga ko maa ngi ñëw léegi sa kër nga daal di waay sa ni ko ah sa waaji kat ne mi ngi ñëw marché aw moom ne nga ne yaayam génn néeg bi mu génn nga ne ma demal te rafa naa leen foofu fopp sa doom boole maa ngi moom xamoo daa koy rey xamoo ni ñu nee na yekke maa ngi waaye yaa bàyyam yaa ñu toll fu mu ne loolu muy dëgg mu waaw l'islam amul làqutu bàyyi baag yaay ji ñooy organiser combat bi ba tappalee jotee nag nga naan pour sa papa du ma yëg mbaa sama yaay fu ñuy daje nga ne ma auberge auberge moom bàyyi bi nekk ci jàkka ji di wér defe ni moo ci ne waaw yaay ji defar fee akaraam ndekete boo doom ja mu nga ci ginnaaw alaxira yàlla nañu yàlla mosal ci ñoom ah waaw bu nekk ma ne soxna am sa ne saa day sikkar rek xel mi xel bi daal lool bu timis jotee mu ni mu catag ca ne romb koo ako caagam su ñuul ah ndomb yaa ji sum bi daal di ko kee dem di galas ci lal bi foo nekkoon mu ni dama doon seetaan sun marché maa nangam nekk sonn na xoran bu ngay xaral xaran yoo xam ne nii xaw ma yaa ji fu mu jëm dèjà rey nañ ko bu yàgg loo tax loolu nga tudd auberge bon except tur bi xamul lu muy firi waaye xam naa ma laajoon ku jàng dëgg ba mu wax ma ko xam naa lu garaaw la auberge. Chambre de passe mooy fi ngay jaar ak waaw mais tur woowu ma am na lu mu signifié li tax ñu tudd ko noonu. Ndax bu dee hôtel kese rek moom xam naa ko mën nga fa dem ku baax na mën a fa tëdd ku woon mën na faa ne waaye noonu ñu ko tuddee daal caay gaa tax mu tudd ko xaw ma nag baatu français la wala anglais wala grec la wala loolu waaye garaaw na xam naa ni moom ku ko toj dëgg di nga fa fekk loo xam ne di nga daw. Ku ñëw fii ne bu ma lay naan ne auberge rek yow daal nga xam ne loolu lay yow kon baaxul xam nga naan ataay rek taxul mu ngi noonu kon moom aram na waaye maa ngi lay wax benn affaire. Yàlla nee na ci alxuraan suuf si ngay gis nii am na place yoo xam ne ci sardin sawara la bokk ci kaw adduna te yaa ngi ko adduna am na place yoo xam ne sardin àjjana la te suuf kese la tabaxagul fi dara balay adduna tukki fu ne la nga doon da nga signifié wu comme ça lu mel ni la tax a jóg. Xam nga fi ne boo bëggee waaye si dem Dakar solu bu makkee wu tagalu
yoso sa taxaw ci ko teli fi auto yi waru ko xam nga len fi auto mbalit mom loko sin yakam do ni ni mukk ci kawsu bu la jubé ké ni pour da nga nan ni say bakkan ni ndax da ngay bañ ndax da nga toilette taw yo xam nga ni bi du bi nga wara dugg auto yeren yoy def di mank toilette bu oxy non ko ngay jaar ak mom bu sine bis bi fele ngay commencé ni man ko aduna rek organiser affaire bi deug la fi nga tok ni fi ne ni bu waxtu julli joté ngeen ni sa montre ñaari barap auberge baangi ni jakka jaangi ni yow xam nga fi nga jëm ci saasé rek mom yow nit nga da nga bëgg jaamu yalla barabu aljana ngi ni waye waxtu won la ba yow ben way téléphone na nga xam sa téléphone ki ba paré coupé dugg ci biir sorlu gatt def non sa bop bo gatta sap sak rek mo jakka ca xam nga fo jëm suñ borom neena barab bëpp bu ñuy moy yalla takku sawara la barab bëpp bu ñuy jaamu yalla takku aljana ci kaw suuf motax mu daan wax ni na ngeen di xol fi ngeen di gemento ndax nelaw da len di bet tiaxla nak lolu tiaxla sey lat mbacke mbax mo daan wax ni fo beugul nelaw fekk la fa bu fa gemento moy fo beugul faatu fekk la fa la ko wax xam nga yeen saay nga gis degu nañ ko ci ginaaw ko dem over ndaysan kris fa mo xale bu ndaw bo mu fa nekkalon faatu fa xale ba ci ku ndank fu sagam dem bi jëlé sapor combe yi ñew bokk yi lu ne dugg nañ ci diko jéemala yéle ca buntu kër ba la ko defé ca bédd ma ak yu kenn xamul ñu ngul ni fofu la lu tax ñu ngi bañatul mu na bersu ni dédé da jaarun ci bédd ci buntu ba lañu fekk mu daan xamuñu fa la rek wonam ndiet mais lu mu fu doon wut rek té bé fu na la lay fekk nit suggu na ci siyadam sujur faa ya xam sa digënté sa borom lo sentir nit dem na ci auberge ma ci hôtel ba faatu ya xam da nga piqué crise ma dañ la yobu ardo waye fo lo meuna jaar rek jaar nga fa dem te yalla neena ku ne buntu bi nga jaar ñew fi ci man su nekké su dekk joté fi nga jaar genn lolu dol du ko raw dara te rasul allah sallallahu alaihi wasallam wax lolu neena al akhirah lay jot lu dekkal jam ñi jëme len bis fiñ ci ben way ni teul ak ay mantom sikim ba di melax djegul mu yor kursam di wax la ilaha illallah wala muy jang alquran ba muy tuddu lenen parce que ci lolou la ne ba day fekk ko ci lere gi di flot mais ñu tok tuddi ben way ni gare ne daret ci barab bi yeru sa ko ci masalan parce que da saccion biti gub jambour ñu door ko ci guddigi mu de ci sacc ga lam doon sacc bu de lolou andale wa bu la fekke na yow nga nekkon fofu nonu ya xam ci kaw nga non wa nga fere ci suuf no andé len nonu yeen bu ngeen ñëwé ñaar xam nga ko mu jërul lay mom lay wax ni kullu insanin alsamna ta'iruhu fi unukhihi nena jour bob bu ñëwé doom adam bu nek boy dekk bat sa ngay indi walé bo xam dañ ci bind ay sax cité tel travail nangam ñëw heure tel ba bo wax ci bat bi rek lañuy diir ni fi nga jëm kon barab yoyu nonu mësima mbaba kumba la baxu barabi sawara la yalla nako yalla fay bala ñoo faatu ñun julit yépp waye nek ci kaw suuf nek nak mom délivré la yalla nañu yalla bal ñun ñafay dem ku fa demagul yalla na la yalla dimbali ba nga bañ fa dem mësima mbaba kumba mu reey la mbugalu kay suñu borom la lu bax taxu ko jox mbanex sosé barana ko duggu genn tan asgor bo ne cipp ngay jëkëré ci moy gondu bako defati asgor la wax nak faquma nak mo nan wu ngon gi doxna wa vivi mom yeex na am ci dëkk bi bo le gek jamm ko la jël garé ko liko nan delu fama neewon dem koku mom ay bu xon fam jëm day sara sax ba xey tabbi ci kam rek te legi danaka dëkk bi yépp xong nopi defal nañu ko fi ak borom alali ta yele gis na ben kabar bu reuy buñu saw dakar ñu wala nañ ko ci rts waji bu la waxe turum mansour la tu da ngay yem ni mom dafa gem pareha cheikh état bi ñoo suspendre ki bi ndax dafa am xex bu fa amon ñu tejj ko muy kaas nan lutax ñu tejj sama keet parce amna ay keet te mom
man waxuma waxi keer yi de mom julit la avant tout muy wax ni mom limuy def dafa amna ci yoon parce que amna keuyit amna nangam mais waxuma keer yi julit la talibé cheikh la ci tour yi nak la wax parce que mom lolou la woné wu yalla la yalla dimbali nga genn ci julit du am bar julit du am auberge hôtel nak man na nek mo demé makka gis ko fa buñu wajé makka ñun ci lañuy dal di joggé ci hôtel bi di jaamu ci yalla man na am fi ci côté juma ji ni momé égam ndéfi mais hôtel mom buñ ko yobbo sali nga xani ben jaaka jigé wu fi nit ko xonx mom ko tek fay nit ño xamanteni loolu lañuy dund mom bu boba buñ mënon sensé tour hôtel bi sét lañ ko séparé xana non rek auberge rek benen mo gëna gaaw bo do fu bax assis amna barab lo xamanteni bu fi amna ko xamanteni bu fi jaaré ba jallé fek 40 jours bo fi jaamu yalla du nang té ñoo ñu ngi fi dëkk joggé fi man ma ñëw laal fa sama siyaré ndamay du ko xal ba mi nga am d'accord ku dé sa jëf mais amna barab yo xamni sepp buy tak kenn du ci ji parce que mërum yalla fi amna barab yo xamanteni ku fa xass jaar ba jall ku fa jaar fek 40 jours duñ la binal bakkar am fo xani ku fa jaar ba jall fek 40 jours ku fi jaar am bakkar lutax ñu goor jigen jogante ak mom tank rek aram na mu joggi fi dem yonam bu ko xam bu bokk ak mom bu fi dekk da joggi ci tank yi dem yo xamoko nga joo ñu joggi fi bala la xol gogu bon non la tank wali yu mel mu def tankam fenn jall bu ko xam nga joggi fa yalla jéggal la bon dafa bon ba ko jigen bo mutu mu yobale la ci bon bax bax ba ko jigen mu baxale kon yoyu nga tuddu baxul promotion canapé nak lolou du diiné lolou événement la lu xew la rek ab say say mom société wala entreprise waron ni li lañuy jëlé nit moy diplôme tel qualification nangam xey heure sangam wacc heure sangam lolou lañu nan jëlendit assise waye canapé mo bokku ci won ta waxtu wo tuddé promotion canapé mom borom baxna bokkuti ci mom ndax mom comme amul lañu jëlen ci canapé bi sa yu assise ak ay sa ñëwé da ngay xol carte d'identité ni ko no tay ki bi dafa xawa ci tiré hein soxna ci ni ko yow nak fi jaarat midi yoy ay tapalé la parce que bu ñëwé fokk nga ko ñëwal nga def test baxo fek wër nak duñ la embauché ko duñ la fay mais da nga ñëw essayé ñu xol li nga def lan ci bir 1 mois bi test yoy nga wax ci lay and man na ba ñëw signé ben keuyit du xolu gardien du yëkëti bant yow la li koy bëgg def lo moy tagalal ma café fi fo dëkk yow ñaar tan nga mais yow mom xana ma do wutako mel yow ca koñ bëgg dëkk yoy bokku ñu ci liggéey momit comme nak xamatul bopam xamna ni li du liggey mu nangul lol ngay sante ci mom mais est ce que kanefa bobu sax dana ko may embossement bi parce que ko yalla jepi lo wut man nga ko ñak man la ndax ba nga dugg fa mu defal contrat wu ben wer kesse xertal la ci xaliss waye gis nga goor gu bon yalla ni ci yalla musal bis bu noppé ci yow du xalat fi ngeen jaar té lolou mo graw da as gor sax da ngay xalat ni ki sacrifier wu na ci man pour dara waye ki def xoma num ko tudde nonu formation canapé su test bi baté ba wér jeex ba nga xani mom xamna ni li la bëggon xam da na contrat bi sét nañ ko mais kilifa gi néna mënu la jël ndax wala nga bayyi fek deum war nañ la wawat sayo woté mën la ken woté bay ak mën la buma woté yaay tok seen kër ni num don nga ni man fi ma daan dem mom ne da xey xey rek ni mo meul no jël kenn wa lutax lolou nga ne amel xawul num don de xam nga ko waye do ni muk da ko sam sak do ko wax muk lol la fi gaay nekk yalla ni yalla yeeram li ñuy dund ni ci suñu jamono suñu borom dafa wax ni moy bu bare rek bekkor bari defi ni sonna ci ñepp son nañu yalla xam nako god yi pire rek ñoy dund tuti
waye nit ñi am na ñoo xamne lekku ñu nañu wala bala ñoo lek son bala ñoo naan son té amana sax ñom toñ ñu kenn mais bakari bari ci souf ci le yalla natto nit ñi ba fofu leen ci bolé yalla xamna ko yalla neew nak bu bakari bare dégi bari waxon na légui fi nit ñi dégu natrel ak yenen DJS suñ ñu ne yalla noko defé mu damay xey xey bolé ab groupe ki joggé tax kaw ki joggé ngent ki joggé mbour ki joggé sinja ñu dañé garas di jël car suñ borom ñene ma leen di dajalé ban bari ma jox ko sefor bu sefor bu goné ba nopi dara gé ko mu dox yamba ci yoon wi dem ba alu kañum kopp fa ñepp ñu faatoon do ñu andi leen amna kous ki ron dawal boko top ko da nelaw mba mu mandi wala accident vitesse am wala nangam melu tax merum yalla moy def nonu mu andi ifriyat yi yalla dafa am yenen benen brigade spéciale bo xamni duñ ay nit té lol depuis yont yalla mo sala amal bamu ñu xoti geej gi ñoñu la andalon wakir firon yépp la bando même chose biñu xar suuf di ci duggal xaruna bamu ñoñu la won nga xani bu yalla méré dana yalla suuf tojal mu toj mu dëkk bi dem leen gal gi dem bayak batu di jola gis nga ko ana sahar gi dan dem mali dang ko degati amon na bar ci bir man duguna ci bis gis ci lo xam nu ma ko wax ken waxatu ko saraxal nañ ko ba sul ko mum sahar gi bat dañu wala kasalik mangi alerte avertissement ñi batu yu bes yi buñu mo yalla ci bir buñu bëgge mu yag ci geej lay dox te geej ga ko gëna xor bammel te yalla wax ci alquran ni awalam yaraw ila khayri fawqahum safati wa yaqbiduna ma yamsuku ila rahman innahu bikulli shay'in basir suñu borom ni avion yi ngeen gis ñi naaw jëm ci kaw yow borom alquran bi nak yow lay waxal wala yow mi atté wu ci xam xam buñ ko firé picc da ngay daan avion la yalla wax nga xam ñu ngi ci kaw jawu ji yalla neena la leen fa teye ba daanu wuñu du laaf ya nga gis ñu yoré ko du technicien bi ci biir nek commandant de bord be commandant ak ktes mayim ci ko ndal rahman suñu borom neena ma leen teye ci kaw te sama mbekté la mais saay ma méré daanel ko kon nañ xaba buñ mer lo yalla picc kessé bu démé ci kaw amna nu muy démé nek mu daanu yow mi kess bu la bayoon ci jawu ji nga ci suuf kon avion def 800 personnes di Austin ci nangam mu naw ci jaw digeenti rew ak rew su egge yalla xam nga pousso demal ci geej nga sanni ko ci set pousso bi boy jam muy dem ci suuf ak nimu woyfe nga jël lu melni gato cargo buy def 5 quelque tonnes ay conteneur bato bi dé gaay dé ñaata 1800 personnes xawma war na jola am 2000 ak bagasam di daw ci kaw ndox te nuru al fulkul mashum kan la sun borom tawara ko taala waaw yalla mi nga xantene mi nga arbu bu ton ni geej bammel bu ton ni geej ana gaay don dem barcelone ak barsax ñaata bammel li geej gi jël amuñu poa bu ton ni bu bato kon kaleen man suxal wan leen manu nako def bato bi seigne la da wax ni fu jamu jeuk muju fa dañ fay def lu neex yalla waye fu ñuy defé neexul yalla bu fa jamu jeuke dafa muju malako wax lo gis senegal yoron ko te biñ koy re ñu denk ko nit ñu xam nit nguur lañu ñuy banexu dal na ana senegal airline kene waxatu li waxam té seigne bi récemment damay sétan titanic commandant de bord ba bot bi ñëké daw dafa né personne ne peut détruire ce navire glace la ko yalla bolé deful ñaari voyage am bob ci la yaq ci la yem du soti yalla su dara dessu lu bëre rek assis moko gëna bëgg ñëpp sun borom du tay té bo ngandé ba noppi rek am nga problème yalla wi bañ moy lolu gayna ciur ma fi nangam waxtu wo defé ni yawa baluma neex def señ borom ne may ma ñew nak légui ma ak yawa ko fi mësa gis mu reey rek yalla daanel nako ci kaw suuf
pour won la ni yow do dara ku mas ne ma mom nangam suñu borom massacre la pour won la ni momo ku mom do fi juk ku man do fi juk motax fo beug mu dox mala ko wax defa ñaan yalla difa jaamu sa borom waxuma ni ñaan yalla yi musal de waxuma ni jaamu ka mais ki ngay ñaan diko jaamu koku mo lay sooy gis nga fepp foy moye waxuma ni moy galé alak de waye ki ngay moy mo lay alak da ngay xol fi chef d'entreprise transporteur yi ñun day ñaan kat lañu fini actuellement ñu gëna son ci jamono entreprise tej nañu ay bor topulé ko ci gis nek lam banon daw mënu ko ren waye bu ngeen waxtane ba ci wi di nga yegg ni amna benn moment day nos rek malax ku neex Alhaji Ibrahima Safo yalla nako yalla dool yermandi da wax nan ak niw borom moy yurul moy ñaari bo bare moy te yalla dimbali wor rek sa téléphone man na lijeenti lu ne ci aduna bi ku yurul dara nak mëno dara ndax ko ni sans nagale mune ye c'est sa classe yow no mbokk bop ngay def ak lo lay wax waaw da nga doj yow ñoo juddo do sama yaay sa yaay mune man da nga deglu wax duma sa morom toro xal la ba doto jar dara ci dekk bi nga gis yambar mo xanté ni moy dong la yor yor ci kayet bu guddu ci son kilote bu gatt dugu bi lek men mom kep kuddu la yor han di futti ko def yaram munen kene selat ma sun ndaw draw ci rompo en ngeen wo so sodo mu genni xaaral manam taaj sun mitin bi tay la dem top waaj waaj xamou fu fanan ak mom waxtu wolé ndexu jiwaw war bi jot do ñibisi mu lay noppé guñu wala yaax mu ne man dama yaaxal sama avenir ci yambar mom kep mo lay tek non yalla xam nako yi nek ci kaw li ñuy won neew yi doole yi ak seen wa kër yi kenn musu ko gis kenn musu ko gis kon do la yaax ci canapé entre ko lay mu daan baaxu té du maye dara du maye dara lam lay may fofé lay yem té gis nga fimné tiaf ka gini wene bo joge fi bu suba ak jamm leen lum sax do ko xam mom bu don da xaw sax sugar sax nga man ci andang bu waxe ka ni nga man ko misal waye bané bo xam bo leen bu ñu seugum leen wa assist num mel nak mano fexé ba lijeenti ko ba jox hin ni ton bi naka la kon bobu da ngay waru wala seigne touba da wax ne la tasri dunya bi ukhra ya fata man ba anuran bi du jaf sa yandam ñom soxna ab sa da wax ni bul jaay salaire jende ko ay lendam kuy jaay salaire jende lendam bu yomal xiyamé di nga reccu dem ci karkati non lañ ko dan waxe té mo fi nek té gis nga yu neex yépp ci bakkel mo bon ci sunu ruu yinu aduna won mo bon ci sunu ruu yinu banex di won mo bon ci sunu ruu yinu nilié ak confrontation di won mo bon ci sunu ruu aduna kenn duko dab loolu suma ko amé heure bi ngi wut da ngay fekk mu xewi ya waxtu bo jangare ba ni sepp sap sano bu ubbi ben livre boy lu gis gis bi la xabes bo doxanto nak xew bi nga yoron yow fini auto bo gis ni ni ko xamé ba dej dej ba wut ko soyo ko amé bare bu jaar ci côté bi sa waxtu wo titre aussi bir keur bo ne ci tali bo ñe da ngay bëgg dem taal da ngay nekk da yow mbalit nga yor yoro dara fina waxtu way jaay doole rek bu ndaje kula doole boy jaay tar bu la fi mak fekke da nga xamni tar saxul da ngay jikki jikki ran maam da seug leg ak beut yi neexatu la gisatuuma ngay kuluñ kuluñ ni nan ku mu don rek kon dara existé wul lu suñu borom tabaraka taala ak dimbalam yalla ñu defal dimbalam ak ngeeram yi di fiir ni ñepp yalla musal nu ci lol dal man ko yobanti ni ci biti ndax ñu ko gorlu waye ñu xamni lu aram du defar mukk lu bax ñoo ñu koy defit seen an pis ci daal rek la jëm kañ koy defit yaq aduna amna ben téré bu ma lire mu wax ni waliyu du juddu ci poju jigen jo xamni fu mu romu ñu xol ko da nga wax
jigen bo xamni mbedd mepp forum ñu gëssé poj nitu yalla du ci jutu non la lan wax ñu koy wax dafa xani sondel du tak ci mbedd la wax wa lumière de reflet beccëk non la lan wax torche bi gëna lèr bo bëggé gis lumière bi bal ba jant bi so bo bëggé sa sondel yag bu ko taal ci digg mbedd mi kon du am jariñ jigen gi daan jur nit ku bax ku responsable pa wal yu kessé nay buru aduna nay nit ku tekki nit ku am baat yaay ju bax ko jeex mokoy jox wal yu poj yi muy juddo dañ koy neub kon jamono biñ toll da ngay xamni kon dina manki na ngay démé marché ba laccé vitalé ñu la da manki ci marché bi dess na tu di nga dem laccé jigen ju jur wala ñu la da manki na far bal ba xarnu bi di ñu sékkel bi ñu ba xam ndax ñu judd wat da na wax ni asaman sumu gi ci walu yépp gi ci kaw di joy cheikh omar ndessane fouti wa tal ñu ko lu tax mu dañu bëgg judd tamu ñu nday waaw dañu wali yi dañu bëgg judd tamu ñu nday ñom ñëpp ñu nga wéré ré té déplacer nañ ni fañ nekkon ba paré bañ ñëw bo fi di xaar mariage bu wala bu jigen ju dégg ak borom kërëm ñu ëmbu ci jaar ci ñëw xamone ambé wuñu fi ñuy jaxal ñu xaxoon ci kaw la li ambé wuñu fofu dé dañuy wacc ay lèr lañ yu joggé ci kaw di jaar ci ndigg baay di ñëw ci ndigg ci jigen di fi jaar di ñëw ci kaw suuf ci bu doon lool rek gaay yi dégg nga ci ko xanté ni 24 ans da koy sey tout ëmbu ne ak nekul fofu dogal yalla sunu rom motax wali juddotul waxna barki dembu fi sama ben waxtan fi ne ñi nga fi gis ñu len di ramal sonaps ko ci laj santam mu lakkan di nga mëna wat yow ni yow mi xam yoon wi ki do seigne ali kana wa ka seigne mora seigne rafal seigne touba bo lewe ci ne sant mu ne fal di nga man ni seigne mudou mustafa seigne di da ngay la di xam legi mami waye création bu bes ba nga ñew rek ki mu ni gajaga wa fo tambulé mu ni ci man la tambulé sos mbir mu dox ñepp diko top nga xamni li ci da gurgulu yalla ñew ni rek te muy deug la wax na waxuma nak yi ay xew ni nga xamni tapalé dafa bari da gis ben way leg mu la ma yonenté bi non mu fi ne yom na ci nit ñi may mariyo may fi gënal ak xam xam bu bes assis waye te deug de bis bu batin jotté baté ko sharih nga xamni ci du dara kéré mbolo ci pexé rek lay doon waye deug la wax waye bu jëk da ngay xol ben siècle waxna ko toujours bi ñu passé 1801 ba 1900 ben siècle bob limu ëmb ci nit ñu bax ñu bokku fu joggé siècle bo xamné cheikh omar ci la bokku al fahima yor ci la bokku maba joxu ci la bokku khadim rasul ci la bokku eladj mari ci la bokku cheikh amadou bou ramari ci la bokku gor gui sek dekk ci la ba ci la bokku imam lay ci la bokku manam nit ci ben sek li bo ëmb ci nit ñu bax ño def ni suñu rew mi ci kenn ku ci nek li ci yow la tambulé mouridisme seigne touba ko sos layen imam lay mi ko sos cheikh omar mom ngay deg ay mamam bo demé ci na bëgg nonu manam nga xamni assis mo djub du ndayema bax mu tok lu xam ñaari wer ñet tak lu mu ñaan mu nungu bo waxe yalla deggal ko lu mu def yalla and ca parce ndey ja bax mais legui jigen ni dañu manki jur da amatul fu bes fo deg ah kon le mu jeexat comme sosotu li fi nekkon rek lañu produire waaw mo fi nek wa yoy mo xam nga wax nga deug produire nañ de wax nga deug nak yow han gis nga ki wax la deug de yow ci wax nga deug setan na tele bi waaw yu bari créé nañ ko waaw créé nañ ko comme soxna yi ñom lool lañ man xawma seug di def nonu nonu koy defé nonu motax luñu juroti rek mu man lool tay ñepp fecc mu bes ngay deggal koy wax am nañ fecc mu bes
walu titer la bu jëk dañ dan wax ni lu jigen bon ñett man nga ko jox ap na ma dal né lu jigen bon man ko jox mag ñe ko dan wax nak xam nga na ma dal moy bu camion bi garé yenu sa koy bag yoy assis boss bi téy sac bi Eric tel me fait ay ki yu yanu barax yow bi ku ci ñew ñoo da nga sumi sa senet ma raf ko ce ki manam donu neen ngay exi fa baxal ne eh nama dal gaw ñu but yow moto 50 kilo ñu le saaku beuri gu butti sa bop nga duku du ko jassar fe 25 francs lay doon kat nañ fa bal nak ñom ñom ñoñu da nga wax ni gis nga bo lewe ci marché bi fonkal mo gis mu yenn beuri ko ci jëndu ko beuri ko ci comme jëgum do ko yenu da ngay fay ko gis mu yenu ko rek ci top ci ginaaw mako mo fu mu jëm ci voiture beulé yéral ma boy bi top ci boné nga jox ko 25 mu dogo wañu waye ki jëndu beuri ko bi dessene lu mu ko fay am na ma dal la ngi non fofu lañ dan xol jigeen pourtant métier bu baax la ndax do lu mu yenu ci lay dund waye lim koy dundu xewon nañ ko yo bëggul du ko upp dengo ak man moy père bu xar mom nga wax non ap fecc kat da wax lu jigen bon mëna juru fecc kat ndax bo fecc tekki wu dara deg na ko fi kéro dama neysan dama tok bay ak diko xobé ak day japp ma kenn ki ni fecc dañ ko xéen bu jëk mais fecc lu nobul la dañ aha nob dess ba ci gour go xamni ni ngay def ni jigen ni yow nga xam yow fo yeungato jigen ni rus ken du sa defecc dundé ba gour di concours ak jigen ci fecc seigne bi aduna tukina gour fa lañ ko xol limu non doy war jigen lañ ko bayyi lolu té dañ ko dan def bu ciet amé bu ngenté amé ñu dajalo ñom teug seeni bol waye amna luñ jombon ci seeni ciir duñ ko yëkëti ba fenn fa lañ dan wax it ñom ñoko dan xamanté ñom ci seeni biir seeni tass légi jigen ñepp jommi nañu say yu goor juddu ñoo leen da xataasu ndax leen leumbal ngeen dal mi ngeen leumbal keur yi de nga ak di ngeen ci boole yépp ba fi ne ñi dañu faf sen sol sen grand bubu ndax amatuñ ku leen taccu fi ne ayda bu fekke du sa forum ndax fi ne amna ku nekk wetam ko xamni ni yaq na carrière ba wa ñaan ko yalla ndax yaqal na li nga doon def mu non koku la nan wax xolal ba ci mbeurum lamb dañ ko daan wax bu jëf légi nak ku jur mom nga jur parce que seytane moy organiser yow waji da ñew ci xarim rasul di ñaan lu ci ñew ni ko kadior la bayiko ma fay champion daan na diw ba fama nek kenn nekatu ko ma wara dem salu ñu tektal mala pour nga defal ma galacc waxtu takusan señ bi ni ñokkat niko top ma waji and ak mom señ bi bayyi fi kër gi fi ci ñaarim romu bench mi deugul armée le waji japp ni señ bi koy gassal afrien ba ay pexé ñu dem ba señ bi ci armée li bu dugg ci digg ba waji taxaw señ bi wor armée le xol gis nga ñi ya mu niko waaw mu niko mo def ak mbeur bi daan mu len daan xam nga ñi bokku ñu monde bu ñuy waxé dedet kuy set mom arène bi nga yob ko ci armée yow du yow motax di ngeen bok jamono du ngeen bok mom niko no def ak mbeur mi daan ñi teud fi man ko kon beure ko ak mom mune man ko kon daana ko ken di nga dajé ak mom wallahi waaw daana ko ken di nga dajé ak mom diw duma tuddu tur wa waxtu wo dajé ak mom di nga xamni daana ko ken demal set ci liko neex bala mo ñew ci di nga daanu de wallahi lool la daan wax nun nak tay lool sama bokk doomi soxna la koy wax soy genn dem sax bu na mbeuri lamb dañu dalul sonar sa pour yow do star ñun sëñ ci fim nek ni fi ne sumay dem zone ab sa ñoom ñi nga xamni ñoom talib yi mbokk dama leen dakk fop mbeuri lamb yu reuy ku laal nga egg suuf ñu lay tek sama tam ñoomay escorte ba egg fuma jëm kun dajal fiir la nga jall
Seigne Touba daw ko titéro de nitu nguur Seigne Touba daw ko titéro kérok bi bayam génné aduna la dior way juru Seigne Touba danako atel bour la won comme ni ñu tudé tay précré spécial wala plaid de la 66 amon nañ ko ñom Seigne Touba yoyu mamour am bamour andassali genn aduna la dior di set kumu tek poste bi pour mu yorel ko li xew ci biram ku koy atté mag ñu bari xamna Seigne Touba ni nañ jëli doomi mor antassari ji comme bayam da gennul aduna té ndaw la ndax lool amal nako ndari ndax dañ ko ci fay ñu dem woyé ko mu ñu fekk mbolam bari lool bi señ bi ñëw dox benn pa ñaar ci bir mbolom mi waye hadith yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mo ñuy jangal ni bo fekke mbolo tok bu len jéggi rasulullah sallallahu alayhi wasallam fu mu mus di dem mom yaronte bi ba fek fa mbolo du jéggeet ki pour tok ci digg bi lolu ba do la mais ñun ñokoy def légui pour woné ni may diw nit ku séré assis do fek sayna leto nga jéggi len jall pour lan rasulullah mus ko def Seigne Touba jëfëndiko hadis bobu jéggi kenn ñu ni ko top sul mu jéggi kenn jëm ni ñu xam ni ba fi baxna bu ngeen waxé ma dégg ko genn kilifa ku mag yëkëti kaddom daal di wax ni ginaaw bu nuyo ba paré sante gërëm légui nak dina xamal ni tay ginaaw dëj bi tay ji la juroom jott fan yi nu bëggona defaraat nak kilifa ku mag gi ñëw nak kum ni xew rek nga xam ni ku dé légui bur taal ay mutaram fi ne kum ko défal pour yow hein favoriser na la benen affaire la fi ne bo fatulé ministre bi ñëw wala mak assi da nga ci titeru ci dekk bi yow li nga ñak gën lolu wallahi sanday gi nga ñak ba sa bay gën président mi ñi bi wat légui mais da ngay faté ñi dé pour affaire bi du honneur est ce que mom dem na fu gën fofu mom fu mu dem souranou ak grand terre da gën demu bëj ba bu ñëw ci dëj bi mu bëgg mel na xamni kenn du ko xam est ce que mom mi dem dejj mom duñ dem dejjam lo xani ci la bok bu ci ñëwé ñu faté lepp dejj mu bako yu fokh du fofu xolal da ngay wax diw sax ñëw na ci dejj ba mais diw est ce que mom da wara dem dejj est ce que mom duñ ko dejj kon kan nga na ñëw na ci dejj bi ba tax dejj bi mu bëgg mel nen xalaat señ assan ñëw na ci dejj diw bi diw de nangam wa señ assan da wara dem dejj da dem fu gën dejj ngir rew da dem fu gën dej est ce que mom buñ ko dejeul kon ñew gi du non rafet na nak nañ ko jappé rafet da wara jaal waye lu wotu demé non kon ko buñé sax non la lay mujjé rek kon nañ dindu ci wat xamni kilifa yi Seigne Touba kéré ñu ko xélon da wax ni dañ ko né dañu bëggul li sa bay yoron nga yor ko ndax njabar gaangé fi té ya li wara satisfaire fim nek nga jël poste bi di ci liggéey li ñu daan jox sa bay jox lako mu talal loxom ba ni doy da bind beytam wu siiw wa doy da khalu li irkan li abwab salatini tuddu genn kilifa mu ne boko def mukk man doylo na sama borom mi nga xamni mo samp bour mi te mo yor sama ëlëk lallahu xolal ni mu essolé won affaire nguur lepp ci ñun tay buñ la né nekkal conseil yow doomu serigne bi sax nga nangu d'accord baxna mais da doon diiné jëlal député yow doomu serigne bi nga nangu wa mais nekkal fa diiné nekkal nangam sénat nangam légui loolu lañu xëccio bayyi daara yi bayyi jakkay mais bu ñëpp defal kuy jité kuy jàngalé kuy tuddu doom yi kuy julé néew yi kan seen bay ak seen mam yi ñoom lay waxal ni ñoom xamna tay ji dañ ma kafin ku ko organiser penc mu toll ni Touba so seen am seut bo xamni fo lay tek tankam ku organiser penc mu toll ni Tiwaawon ya nga xaar seut bu aw kon suñu baxi mam lolu waraf na baxi mam nañ ñu gënal suñu aade yi mam yu bes yi diine fu mu dugg dakk aada waaye aada dawul de
da wuti doole ñu so amé pexé ak moyen bañ fal ko day déssu ci kër gi kromp xalé yi ba ñepp diko taccu mu xey xey nga tante mu ñew ci bass bi di xaar yow nga ne ko ma ngi lay gërëm ko ndax bu won yow tante bi du dox bu won yow sèche yi du ñew bu won yow nangam na wa nopi nga wa mu mën tam ni la bëgg mu neew ma la bu and ak mom de mais xamal sa bok waxtu wala na len nomé ben poste na lankal jox ko do ngay yow señ bi li nga doyna yow dañ la liggéey do ci lenen lolou mo yëngal suñu kër yi mala ko wax gis na suñu jitu rew barki dem wonjay muy dem Touba kéro amul luma neex nak ci yenn fiti suñu Touba yi niñu raani ni diko xaar ci naaju pour lan lim na nomé yow salaire bu ndaw bo ñun kenn ko ne li ngay touché par wér ëpp na 5 millions lolou ban bour da la ko mëna fay ban bour mo la ko mëna fay salaire député est ce que matna dem 1 million ni sax xamu 2 millions ak xamu 100 litres gas wala xamu 1000 litres dañuy bëgg xey fudul fim la xeylo yow doto jangale ci dara ji doto tuddi domi doto dem ci deji yang assemblé bo tuddé momadou mi ramal sa baye samam so waxé bo nopi mel na sa mo bokulul parti mo na waxo deug sa mo xani bokulén parti té ken yakaruko musal ab costinam buñ xoj baat ba tax ciow sagar karawat gi moy sagar yi mo na ni sagar bo mu yolam ni c'est pas waré parce que bokulén parti li nga wax kilifam neexuko té bu don sa pinchu mam ñu ray ko légui ko la ko tek te ñi mo fa dara parce que fofu pour débattre la kilifa day xam bokkum liñu fi seigne touba baye mam alhadji malik seyna limam suñu mam yu bax yi nañ ko suxat ku mëna tuddu yobbu ay bagage nga yow li nga yor yow nga xam fokay tek loolu dal ma ngi leen koy wax xamna gudduna waye téma ci duggal ma fokk ma ñaasale sama bokki kilifa yi nimay deung yep ma len gëna doy war waye mo len waxé li bo légué suma séné ci assemblé ñu dox ma sies ñu ma ya ko xon waccat ma téla daw gaaw déssu wacc jakkay ndax loolu war kon li rek la bëggoon andi ko li ñaan yalla téggu ci yoonu ñu defal suñu aduna ba diiné nak aada ñu ngi ñaan yalla kilifa diiné yi ak diiné ji yalla lañ man nit nguur yi ak liñu wax té moma bi nguur moy contrôler aduna bi gis ngeen yi di xew ñi ben kilifa di defale wuñu ku ñaan duñ la may ku wax duñ la diglu liñu bëgg def ñu koy def té nga dëkk ci réew mi té yor jooni nit yu la yaakar té amo fi baat loolu metti wul ko xamni 100 personnes kep la ñu tudé ko section xawma ngent wala tax ko lañ ko fal tax mom lañ gëna conseiller kayo la ya ko def nañ jël fiñu wara nek ñun kilifa diiné yi ci dara ci da ci daayri ak ci dongay bu jëk dañ nan way leen señ bi ndax ku méré bo waxé talibé wacc na légui nak ñu ko ci biir kër señ ci di japp doomu señ ci señ baangi tok nañ xol ba xam flambe ji muju ñëw wuñ ko won télé ram ci ñak bi la jëm tubab bi li la fi nek won ak sun maam yu jëk yi burk dembo ndjay bi ñu japp khadim mustafa burk aduna rek la won fek seyna limam ci ngeejji ga bur aduna kep la won genn cheikh omar fi yobu ko banjagara bur aduna kep la won al buri ndjay dakk fi ba bani cheikh bur aduna kep ray fi lat jor sank ba ba joxu ray cheikh omar cheikh abdou buro madi kan la won du ñom ku bu kreyon samam bo seené li ñuul nga daw kon doomu diiné yi doomu daara yi ma ngi leen di ñaan goor goor wat fonkat seeni dar ak seeni kurus ak seeni tol ak talibi yi ak jakkay yi tay ñaan suñu borom diiné dem ba notat leen ñoom ni seigne touba defoon loolu nañ ko ñaanaat ndax li bu continuer kat ñun ñepp dañu xey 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 ñu ñet añ yalla nañ ci yalla mussel kon ma ngi balu ak ñepp di bal ñepp
di ñaan yàlla boo leen di yëgal te wasal ci ndox ak fitna yi boobu kon mën nga teg loolu laay doon. Moom kon yal nañu yàlla may ñu dégloo ko xel te bañ ko dégloo xolloo. Damay ne ndeysaan soxna Matthie kon na leen góorgóorlu daal di delluwaat ci Dahoua ndax ñu jur ci li ñu baax ñi sëñ ñaanal. Rabbana ighfir lana sunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma fa min mustaqin faqra wa min mustaqin bala wa min mustaqin dayna wa sa minhum ahra fa kun dafian sakwal jamihi wa humuhum bi lutfin wa kun rabban rahufan bina bara fa ya haliman min asrahi rafasran mahahibana wansur lana rabbana sitra wa qufu salil khad wa khafna bibabikum wa inna lan narju minkum alfatha wa nasra laqad daqaha la waqtin wastada amra fa farri ilahi qurbana wa tfahidurra wa bari li ahli sayyi fi dini wa dunna wa ulin kisari minhum salmadan jabra alayhim ridha arrahman fi kulli saha bi maqdumi sami ajal alwara khadra alayhi salatu llahi summa salamuhu bi alin wa sahbin lahu akmal alwara amra allahumma salli wa sallim barik ala sayyidina wa rasulillah ñu ñaan ak suñu fallu neena foko waxe ñepp mucc yalla dimbali ci barke aladji fallu.